nga ñëw ci benn réew bi nga xamee ne nii muy Lampedusa, ndax ñu bëri Lampedusa la ñuy wàcc woo ñëw jaar Italie, ñenn ñi ñu dem France wala yeneen dëkk yi. ndax tey jii ne bu nekkee da nga jóge Sénégal bëgg a ñëw ci Europe bi te xamoo fi kenn, amoo foo dal, amoo benn nit boo xam ne nii yow xamoo ko ci réew bi, boo ñëwee sa dund dafay metti. ndax Europe dafa doon réew bi nga xam ne nii ku xëy dem na liggéey, fii nii kenn talul kenn. kon donc boo leen ni nekkee ne da ngeen di ñëw ci Europe, man du ma ne kenn bu mu jël gaal gi wala kenn bu mu jël yoonu suuf si, mais li gën moom booy ñëw Europe nga jël avion ñaan sa visa. même bu nekkee ne visa jafe na sax, suñu état yi war nañ liggéey ci loolu noonu, yombalal visa yi ñi nga xamee ne ni dañoo bëgg a ñëw ci réewu Europe bi. comme tubaab bi bu ñu bëggee ñëw Sénégal wala yeneen réew du ñu ñaan sax visa. loolu tamit ñu ngi koy sàkku état bi ñu jàppale ñi nga xamee ne ni dañoo bëgg a ñëw ci réewu Europe bi. di ñaax nit yi rek, boo leen di ñëw ci Europe, comme li ma bëggoon wax sànk rek, boo leen di ñëw ci réew Europe yi na ngeen xam kenn au moins ci réew bi ngeen bëgg a dem, wala ngeen dégg làkk bi, wala boo leen déggul làkk bi sax ngeen mën a lijjanti seen bopp. ndax tey jii ni Europe boo fi ñëwee amoo foo dëkk, amoo fi mbokk, amoo këyit, te boo amul këyit doo liggéey. loolu moom dama leen koy wax mu leer naññ, ndax gis naa fi ay nit yu jóge ci gaal gi bañ fi ñëwee ci asile la ñuy nekk, tubaab yi di leen jox ay kër wala di leen jox ay kayit, di leen dawloo balaa ñu am kayit. des fois Italie sax nga gis ñuy maye ay kayit, mais gëj nañ maye kayit. kon donc lillahi wa rasulihi, boo leen mënee jël yoonu avion bi moo gën. mais nag nit ki lu muy yëg bay jël gaal gi bay ñëw ci Europe bi, kenn mënu ko wax toogal. di ñaan rek suñu nguur gi nañ jàppale jeunesse bi. Sénégal metti na, Europe metti na. Europe na mu meloon bu njëkk melatu ko. kon donc maa ngi yemale kàddu yi foofu noonu, jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal 7, maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen émission bi, di rafetlu